ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Amadou Ba mi amagul jàppale ñii di waa Benno Bokk Yaakaar li koy yàqal ëllëg ci élection présidentielle yi foofee la jóge enquête yéene kay nañu forte pression kay moo nekk ci ginnaaw Amadou Ba gi ngir bañ mbir bi yegg foofee ba ci élection présidentielle yi muy ñàkk ay voix moo tax de démb campagne électorale gi mu naroon a ñoqali ba ci Louga yeggul ab gisee la war a def diggam ak njiitu réew Macky Sall tay jii ca pale ba ngir waxtaanee giite ngaas ak ñàkk jàppale gi nga xam ne jamono ji am na ci biir Benno Bokk Yaakaar gi Le Quotidien yéene kay nañu jamono ji kay campagne électorale gi candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi moom képp mooy dox kenn jàppalewu ko ñépp ko bàyyi ñi ko njëkk wan ginnaaw nag Le Quotidien yéene kay nañu moo di waa APR démb campagne électorale gi ci Tivaouane la ko fekk concertation di waxtaan la war a am tay ji diggam ak njiitu réew mi moo taxit Louga gi mu waroon dem ak Saint-Louis moom Amadou Ba candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi da koo dàkkal teewul nag bu ñu sukkandikoo ci source moo di am na gaañu koy jàppale am na lu tolloog 18 maires yoo xamante ni jox nañu loxo candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba am ci journal Le Témoin mu njiitu réew Macky Sall ñoo fa nekk rencontre di daje gi ñu war a am tay ji Le Témoin yéene kay nañu mooy seen dernière chance L'Observateur nañu tëgg ndënd ak sémmiñ lay doon ñoom ñaar ñu waxtaane ko ñàkk déggu gi xew ci seen diggante une bonne fois pour tous ci Tribune yéene kay li mu bind moo di giite ngaas gi dox ci diggante Amadou Ba ak njiitu réew Macky Sall la mu ca gis moo di Amadou Ba ragg na deru Ousmane Sonko ba seetal ko wecci ne mën nay bokkaat ci élection présidentielle yi ba noppi liquide kii di Amadou Ba am na sax benn journaliste bu ñu naan Babacar Diouf la mu wax moo di Amadou Ba jamono ji nekkatul candidat wu Benno Bokk Yaakaar gaañi dañu ko bëgg a teggi samp fi kii di Abdoulaye Boun Dionne diggante Amadou Ba ak njiitu réew Macky Sall lan moo nekk ci diggante bi Vox Populi lañu en tout cas mbir a ngi ci candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi démb étape Louga ak Saint-Louis bi mu doon amal ci campagne bi da koo dagg ginnaaw bi mu yeggee ca Tivaouane kii di Ousmane Sonko njiital Pastef point actu mu ngi ñuy xamal ne moom itam réintégré waat nañu ko ci liste électorale bi direct news nañu dugalaat gi ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale bi loolee Macky Sall def lan la ci war a gagné ñoom ñi bëgg a gagné réew mi ba soobu ci campagne électorale bi ñenn ci ñoom seeni photo ci la Sénégal seeni bëgg-bëgg ak la ñu wax démb moom la journal bi xëyee di ñu xamal ne Aline Mamadou Dia def na meeting bu rëy ci Yëmbal kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne nee na contrat de pêche yi nga xam ne signé nañu ko ci réew mi bu ñu ko joxee réew mi lépp lay supprimer ci jamono joojee bu leen fàtte ne journal bis bi mu ngi ñuy xamal ne campagne de déstabilisation dëgg la ñu nemmee ko ci candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi gaañi dañu ko gedd ci biir langam gi ñii weguñu ko am nañu ko joxul ci am nañu ko ci jàppalewul moo taxi tey jii convocation d'urgence la ñu ko def mu war a jàkkaarloog président Macky Sall Mamour Cissé neen ndax yàlla président Macky Sall wax lépp lu xew seen diggante ba neexal diggante bi suukaru koor pour Ousmane Sonko journal bis bi moo ko bind la tax mu wax ko moo di dogal bi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko ci décider ci pourvoi bi nga xam ne defoon na ko ci kanamu cour suprême li ci Ousmane Sonko mën a gagné moo di léegi état bu Sénégal toppatu ko dara ginnaawam bandang journal Source A nañu régime njiitu réew Macky Sall bi nga xam ne defoon na lépp ngir arrêté njiital Pastef tuumaal na ko fi lu ne tiiñal na ko fi lu ne jiiñ nañu ko fi terroriste accusé nañu ko fi sàcckat tuumaal ko fi yàkkataankat tas fi partem tëj ko kaso ba noppi ragg aw deram Thierno Alassane Sall Khalifa Sall ñaari Sall ne ñoo nekk ci journal Walfadjri ne kay moom tas ne na projet moo di wàllum éducation santé gi industrie gi emploi gi loolee la fas yéene taxaw coalition Diomaye président gi bëgg a changer xaalisu réew mi bu ñu leen joxee réew mi Khalifa Sall dal na ci seen kaw moom xaaf journal Le Témoin nañu xotti na mbooleem projet bi nga xam ne Diomaye président teg nañu ko ci table bi moom sëñ Bass mi ñu denc ci kaso gi ba noppi tere ko temps d'antenne gi mu waroon am ci RTS jamono ji ñoom waa coalition Diomaye libération mu ngi ñuy xamal ne kii di Guy Marius Sagna nee nañu ñetti minutes ya ñu koy xañ ci RTS loolu la ñu bëgg nañu ko dakkal ni mu gën a gaawee nañu ko dellu ay minutam ba noppi kaso go ñu ko dugal nañu ko génnee ci temps campagne bi libération la mu tënk moo di gaañe ci bataay ji ci temps promesse ca la ñu nekk kii di Amadou Ba nee na réew mi duñu fi jox benn saay-saay politicien mu yàq suñu réew Déthié Fall ma demoon ca Kaolack libération mu ngi ñu xamal ne dara gazu pooru Kaolack ba nee na itam lay doon bés bu déggee monsieur le président Vox nañu Saalum kay lalal nañu tapis rouge kii di Déthié Fall Serigne Mboup ci journal Yoor moom meeru Kaolack bi nekk itam candidat ci élection présidentielle yi nee na at bu nekk benn million d'emploi la bëgg samp juróomi maanaam juróomi at yu nekk juróomi million de xëy la bëgg lijjanti ak waa réew mi